Cheikh Ahmadou Bamba nag ridwanullahi alayhi daf ko comprendre woon ba moom moo ko symboliser ñett yi constitué tey Sénégal ci wàllu diine l'islam loolu moo tudd mouridisme ñett yi waa kay bu njëkk bi mooy mbooleem tariqa benn baat lañ am mooy murid delluwaatal ci imaamul Ghazali wala delluwaat ci Jarjani ñoom ñoo dugaloon delluwaatal sax ci Qushayri ñoom ñoo dugaloon baatu murid al irada mooy la volonté dégg nga bële nag ne pas vouloir ñu indi ko ne kon da nga war a yegg foo xam ne da nga ne c'est le ne pas vouloir bu boobaa nag kooku étape la bu nit di jël mbooleem tariqa yi bokk ko mu jël ko jëlul al bambiya jëlul al ahmadiya jëlul nangam dafa jël le dénominateur commun de tout le monde mu ne leen al muridiya muy benn su ko yemoon foofu nga ne ma loolu kat jël na ko waaye terewul moom ak la ñeneen ña wax moo bokk moom ak la tijanisme itam nangam ñeneen ñi nangam mënu la déedéet lii may def kat soo jébbaloo ci man baa nga jébbalu ci Cheikh na Ahmada Tijaani baa nga jébbalu ci Abdul Qadir Jeylaani benn la waxu la ne la bii moom rek ngay mun a jébbalu déedéet moo tax mu ne la kon jébbalul fu la neex daal di wax ne nga tegu nag ci kaw yoonu Abdul Qadir Jeylaani parce que dafa jël ñaar yi fi gën a siiw wala nga tegu ci kaw yoonu Cheikh na Ahmada Tijaani mu ne boo ci tegu rek xamal ne bokk nga kon dafa ñëw mu ne ñooñu yëpp ay yoon yu jëm ci yàlla la ñu rëdd waaw ba pare nag mu ne ak ñu leen mooy dafa ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lan yahiida mu ne sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani daf leen a tudd ñu bañ a jàpp ne ñooñu rekk la mu ne aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi mu ne bu leen mooyee nag ma ngay wax dabaaxiya ma ngay wax rifaa'iya ma ngay wax yeneen yoo xam ne yegsiwul fii ci Sénégal mu ne yooyu yëpp itam boo ci jàpp yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon kon dafa boole nit ñi lañu ñeneen ñi nekkee muy annoncé ne bu kenn dox sama digganteeg ñoom ba ne kii dafa jébbalu kii jébbaluwul nañu xam ne kuñ ci jébbalu rek jébbalu nañ kooku mooy benn bi mooy ñooñ tariqa waaye nag mu jël ñu nekkul ci tariqa li ngay wax tey ibaadu li ngay wax tey nu mu tuddati li ngay wax tey salafiya mu ne fa waaziban ala ittibaai muttabii ahli rachadi wa ijtinaabi lbidaai falxayru kulluhu fi littibaai wa charru kulluhu fi libtidaai mi ngoog ba pare nag waxaat ko fa neen ne muntahijan mazhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna ahlu sunna mooy salafiste yi mooy ibaadu yi mu ne man kat li ma taxawal maa ngi ko taxawal ci ahlu sunna li ma taxawal kat ci langage yu tey maa ngi ko taxawal ci ibaadu li ma taxawal kat maa ngi ko taxawal ci ñooñu nga xam ne kitaabu sunna ñooña la ñuy bañ kat laay bañ nanguwuma bidaa mu wax ko indi ko ahlu sunna wal jamaa mbooloo yooyu nga xam ne boromi xam-xam lañ tëral teg te loole yépp di lañ fekkoon yàlla la yàlla santaane woon ci alquran ak lañ fekkoon yonent bi mu ne loola ci laa bokk kon ñetti yooyu nag boo ko fi jëlee mooy ñetti courant yi nga xam ne nit dana leen gis ba ne kon bokkutoon fii kon bokkutoon bii duwutoon tijaan duwutoon murit yooyu lim amee moo gën a foor waaye bi mu amee nangam ànduloon ci xaadiriya àndul ci dabaaxiya ànduloon ci salafi yi li ñuy def àndul ci ibaadu yi li ñuy def yooyu yëpp bind na ba mu leer ne yooyu te mbindam la bu mu bind ba mu leer bu leer yi yëpp
bu ci nekk bii mun ngaa dem ci maxaaliqi niiraan wa mafatixil jinaan maanaam lii tëj bunti safara di ubbi bunti aljanna beneen bi mun ngaa dem ci millina sudur benn bi mun ngaa dem ci safinatul amaan yooyu yëpp bu ci nekk ay téeréem la ay taalifam la yu ci bëri itam mun nga caa dem ci Mouhamad Lamine Diop Dagana moo bind bi Irwa an-Nadim min azbi hubbil xadim nga xam ne histoire bi yëpp bii boo demee an-Nahjul Qawim fii siirati Cheikh al Xadim nga xam ne moom itam boo demee mu ne nubzatun an xulafaa i cheikh moom itam nga xam ne ci taalif yooyu la boo demee bii al muridiya lan mooy murid ak ci lan la taxaw boobu itam ki ko bind mooy Mouhamadul Mourtada Mbàkke doomi Cheikh Fati Fall kii ab mauritanien bu njëkk bu bokk ci ñu njëkk a jébbalu ci moom muy yebal ko mu dem ba Misra mooy bind dundu sëriñ bi te nga xam ne ab shérif alawit la nekk ca Mauritanie mooy ñëw jébbalu si ci moom mi ngi tudd Mouhamad ibnu Abdallah ibnu Ubayd Arrahman al Alawi al-Shinqiti dégg nga moom moo bind an nafahaat al miskiya fi siirati al mbakkiya bii minanul baaqil qadim ñu bari nag nee nañ bu ñu xamee ci xaadim rasul dara téere bii moo tax waaw minanul baaqil qadim waaw ñaar ñii mën nga jàpp ne bii mooy l'histoire événementielle Irwa an-Nadim comme ni journaliste yi defee waaw mbir mi tey la xew lii la demee loolu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko def ci ndigalab Cheikh Mouhamad al Bachir moo ko ne na nga bind taarix bi mu ko bindee ba pare kéemaan daf cee feeñ nit ku mag ak ma koy nettali mu ne bi mu ko bindee ba pare bàyyi ko ci néeg ba kër ga dafa lakk dara desul ci kër ga mu ne bu fekkee li ma doon liggéey sëriñ bi de dëgg la téere ba du ca bokk ñu dem fekkuñ ci kër ga dara lu muy téere bi rek moom moo ci mucc moom kenn kon téere bi soo jëlee l'histoire événementielle bu tariqa bi ak bu sëñ bi mooy Irwa un-Nadim soo jëlee nag l'histoire civilisatrice ci ñan la àndal ak foo ko mun a déggee ak yu mel noonu yaa ngi dem ci minanul baaqil qadim minanul baaqil qadim daf la traceel ñan la sëñ Bachiru moo ko bind radiallahu anhu di lim daf la ne ñett mooy sukkandiku kaayam yi gën a mag ki ci jiitu mooy Abu Talib al Makki bi nga xam ne ci ñim gën a sukkandiku la nga ñëw ci al-Qushayri noonu la ko toppee ne la am na yeneen juróom-ñeent di la ko tojal d'ailleurs am na ku ci def thèse doctorat mi ngi tudd Alxaaji Njaay Carkaan Carkaan yi Tuubawi maanaam waa Carkaan la mooy Pàkke Lambaay ñooñu nga xam ne sëñ bi moo leen yebaloon fii ne leen na ngeen ñëw ngeen daan fi seen doole ndax bu ñu waxee ak murid danaa la ci ñëwal léegi ñu bëri waaw lu kooku moo jël nag léegi def ci thèse doctorat am mi ngi ko tuddee Cheikh Mouhamad al Bachir wa manhajuhu fi ta'lifi kitaabihi minanul baaqil qadim fi siirati Cheikh al Xadim